secret kaaraange bu yéeme lay wane tey bu dee sonnoon dalaa bëgg a yàqal wala nga ne ci entreprise buy dox jekki-jekki rek doxatul ndax noonu moo la ko teg wala nga yor sa place di liggéey jekki-jekki rek nit xañ la ko ba yow amatoo dara sa place ba wala nga ne ci barab di liggéey nekk fa njiit ba pare ñu la fay xeex wala yow yàlla may la yëkkatiku gu kawe ay nit ne dañ lay daaneel fexeel ba am lii ma lay wax muy protection bi kaaraange gu yéeme la goo xam ne buñ la ko joxee da nga koy ëw di ko takk ci sa baat muy nekk sa kanam di la faree kanam su fekkee ne am na ñoo xam ne takk daa doon ci jafe-jafe ci ñoom danañ leen wax barab ba nga xam ne fa lañ koy def gis nga lii képp ku yàlla def ñu liggéeyal la ko nga takk ko fa nga ko war a takk wala nga def ko fañ la ko def loo bépp noon bu yàlla bind mu lay jéem a pexeel billaahi wallahi wa taala pexe mooma du sotti buñ ko jéemee du sotti te mbooloo lum rëy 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 xeex lum rëy rëy nit yëkkatu ko bëgg koo sànni sa kanam billaahi wallahi wa taala loola du sotti secret la boo xam ne ci bopp tan lañ koy liggéey gis nga tan mbokk yi liñ ci mën a liggéey dafa rëy tan danañ ko liggéey ci fan wu gudd tan danañ koy liggéey ci noob comme nii nga xamante ne waxtaanee woon nañ ko fi sànq waaye tan danañ ko liggéey ci kaaraange goo xam ne képp ku la bëgg a lor bu jéemee mu dellu ci moom man maa la ko wax tey nag loolu lañ ñu doon jàngale te ci waxtaan képp ku yàlla def nga ne ci barab bu dox ñu ne la du fi doxee wala nga nekk ci barab di liggéey ñu ne la lii du sotti wala ay nit man koo bëgg laa xeex jëlee la fa wala nga ne ci barab dëkk fa ñu bëgg a yàq barab ba nañ ko def seet ku ko def bis booba dana du ko nettali man maa la ko wax ndax danga am kaaraange gu lay aar ku dégg ba te lépp lu nit jëkkati laa la wax doonte fatal la jëm ci yow sa du agsi wala nit yor paaka jëm ci yow sa du agsi te pexe mu nit tal ngir bëgg laa toroxal bis booba bu ko defee moom du ko nettali muy lu yéeme yoo xam ne danañ ko liggéey ci tànn te di wax ne secret yi ñu ci yottu jeex du xaaj waaye nag dañ ci tànn yenn yi di ko wane ndax du lépp moom la teggin maye waaye di wax ne képp ku yàlla def nga koy dégg nga koy soxla bu yàlla defee waxtu foo mën ne buñ déggante yàlla danañ la ci defal tawfiq di wax ne nag ñi nga xam ne ñu ngi ñuy woo duñ ñu jot nañ ñu koy jéggal di xam ne mënuñoo booloo na wuyu yëpp wallaay ñu ngi wuyu ba sonn di wax ne ñi nga xam ne itam yàllaa ngi def ñi ngi ñuy sant seeni tawat ñu ciy daw nañ xam ne yàlla moo ko bëggee noonu léeg-léeg nga woo nit ki jot ko tawatal ko sa soxla ci bis ba yàlla saafara ko léeg-léeg itam am ci yoo xam ne day laaj ñu ciy ñaan ba keroog yàlla du ko sotta di wax ne daal képp koo xam ne yàllaa ngi def sa wërsëg ne ci suñu liggéey insha allah wala sa liñ lay ñaanal yàlla def mu war a sotti insha allahu taala bis ba buñ ko si defee yàlla mën na ko sotti di wax ne lu yéeme la loo xam ne tey loolu lañ doon waxtaan di wax ne nag secret la boo xam ne bu teggin maye woon ñu joxe niñ koy liggéey danañ ko joxe waaye du lépp rek la ñuy wane léeg-léeg am ci yoo xam ne day laaj mbóotal waaye di wax ne képp ku yàlla def nga am soxla ci ñu liggéeyal la ko ci bopp tan bii lam war a ànd ak yéen jox la ko defal la ko insha allahu taala nga takk ko ci sa yaram ku la liggéey dof ku la liggéey dee ku la laal du ko nettali man maa la wax muy lu yéeme loo xam ne ci lañ koy liggéey di ñaanal ñëpp jàmm wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf